jógal tapam muy teel. soo bëggee seetaan Darmanko TV da ngay dem YouTube ci barre de recherche bi nga bind Darmanko TV di nga gis Darmanko TV ak fleuram bu orange nga daal di abonné daal di bës cloche bi bu ko defee lépp lu Darmanko TV dugal ci chaîne YouTube bi di nga ci jot ci nu mu gën a gaawee. wake up jógal tapam muy teel. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziare di ñaanal ñëpp jàmm tey di ko sàkku ci yéen ñu ñëwaat yéen ci niñ koy baaxoo def semaine bu jot rek ñu andil leen benn cax kon ñu ngi leen di andil caxu tay wi di ziar ñëpp di sant bu baax a baax ñi nga xam ne jot nañoo tontu ci cax yi paas yëpp ñoo ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm ñoo ngi sant it sunu jëwriñ Serigne Mbargu Diop ci jàpp ci liggéey bi macha allah ñoo ngi koy ziare bu baax a baax moom tim di ziareel bu baax a baax sun sponsor bi nga xam ne moom lañ àndal mu tudd Wolof Njaay nee na mu jàppale ñu bu baax it ci émission yi ni def macha allah kon mi ngi ñaan it bépp cax buñ dugal rek képp koo koy tontu rek nga tontu ko ci commenté yi pour ñoom ñu mën koo gis ndax neexal ban lay jox ñu mën la ko jox ñu bari nag dañ ko tontu di ko envoyé PV waaye li ci gën mooy nga tontu ko ci commenté yi ñoom ñu mën koo gis ba man laa jox neexal bin wax ak yow kon ñu ñëw ak yéen ci caxu tay bi Darmanko FM Darmanko FM li nga xam ne si doomu aadama yépp moom lañ doon waaye kooku ci wooyi mu mer nga boole ko loo xam ne si lu baax la ci aw tàngaay mu jox la baat boo xam ne si kooku wooyi mu kontaan loolu mooy ban baat ñu baamtuwaat ko li nga xam ne si doomu aadama yépp moom lañ doon waaye kooku wooyi mu mer nga boole kook loo xam ne si du baax la ci aw tàngaay soo ko boole dina jox baat boo xam ne si koo ko wooye mu kontaan loolu moom mooy ban baat kon ñoo ngi leen xaar ci commenté yi di santaat bu baax a baax sunu sponsor bi àndal ci émission bi muy Wolof Njaay nee na ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ñaan rek ngeen gën di continuer di abonné ci canal bi pour ndax vidéo bu mën a dugal rek ngeen mën koo am ci changé kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. daal di abonné daal di bës cloche bi bu ko defee lépp lu Darmanko TV dugal ci chaîne YouTube bi di nga ci jot ci nu mu gën a gaawee.